ma nekk ci ndox mi sirène laa heure bi ci ndox mi la ma waroon a fekk waaye maa dëgër bopp damay ñëw Sénégal tubaarkàlla waaye gambu 10 000 bi xaaral ma tegal leen ko rek ngeen commandé tey ku jënd gambu 10 000 defal leen ko diw bu 500 ml sama yaram dafa tàng defal ko saabu fruit 500 ml defal ko crème de visage may ma gel defal ko gel de douche 500 ml jox ma savon de visage tey ku jënd gambu 10 000 lii ngay am woote leen ndax man jaayuma damay fecc defal leen gaam yi. kon sérum bi day arrêté. sérum bi na arrêté. waaw. tey gambu 10 000 waaye yow bu ma la mayee gel de douche bu 500 ml may la diw bu 500 ml defal la saabu bu 500 ml defal la crème de visage teg ci lii looy waxati. dama leen di laaj may leen masque. dooma masque bi bu ñëwee ngeen raxas seen kanam ba mu set teg ci masque bi dinañ leen wax ni ngeen koy defee parce que bind nañ ko ci. waaw bu leen defati loolu de. waaw gambu 10 000 tey lii la woote leen 78 418 05 84 bigee ngoog sama xarit bi seytaane ñëwoon ñu jote bigi sama xarit bi ay waay bigi demandeel ma jël la ndeysaan ak a baax koroog daa jooy bigi yow bigi laa wax nga demandé yow nga demandé xaw ma yow mii demandé kan nga ay lan la mën a wax rek te yow mënoo wax wool ma jali waaye déedéet bi ñaari dàll ma def si beneen wool ma jali sëñ bi génnal bigi laa doon jël ma jël la oui sama sëñ bi génnal bigi laa doon jël ma jël la kaay génneel ma kii yow man kay génn ma maam man sa nit la génneel ma kii ngay génne bàyyi fi bigi génneel ma kii nga bàyyi fi bigi sama day tut maam maa ngi ci biir de ba léegi man sa téléphone la moom mooy génne man koy génne dem maa ngi fii ba léegi de beaucoup de spectateurs. génnal wala ma dagg live bi taalaat ko déjà maam sa nit la de sa nit la ku la Non, waa dina génnal ba pare après naa la jël maam. génnal affaire bi dafa planqué wu dina génn dans une minute. ok man koy génne waa génnal non attends dina génn dans une minute léegi la ko bind. waaye bigi sama xarit bi mbaa jiboo nga ak man waa maam ci loo nekk. waa gannaaw jekk belli waaye bigi sama gambu 10 000 bi nga foog ne doo ci ñëw def ci affaire c'est très joli maam. waa gis naa ni noppalu nga de léegi. damaa noppalu de waaye bigi taxawal nag ma wax sénégalais bigi seytaane dafa duggoon sama digganteeg yow de te yow xam nga ni man kay ne laa damaa meroon dëgg la te maag yow jotawuñu dara nit ku baax nga jërëjëf. dama la sëñ Bada munoo wax ba ma jël la duulkat nga Maroc ngay toog di day rek demal Maroc nga day man bigi mii laay waxal bigi yow dangaa nekk ku baax ñu ànd station lekk naan kaf foo reetaan mais danga maa def lu ma naqari dama la koy wax ay fu ma jëm tey maay jot sama lumière woo. tey di nga jot sa lumière xam nga lu tax ngay jot sa lumière xëy la la. waa déglul rek yow sa doo jot sa lumière déglul xam nga lu tax bigi man dama laa bëgg maam maa la raw ay maam. bigi ba ma nekkee déglu ma rek bigi ba ma nekkee place bële West Foire bi ma génnee li ma fay génne yow laa ko wan dëgg la maa ngi yow a àndoon. ñu dem West Foire fi may liggéeyee jël bopp bëy maam. damay wax bigi boo ko weddee rek bul wax. bu dee danga koy wedd nga wàcc waa baax na weddi rek nga wàcc waa bàyyil te yoon foofu. nekk si man maa la ko wan maa dajji waa karama bàyyil waa bàyyil bigi wàccal waa taxawal Kumba Ja yéen morta la génne bopp bëy bi mu sox si ay garab moo tax ma bàyyi West Foire looloo ma jàppoon bigi wàccal bigi bu mu wàcc sama xarit la bigi maam baax na yow bàyyil nit ku baax nga dama laa bëgg te yàlla tax
yow sama xarit nga dama lay jàppale ba bam ndax bu ma nekkee restaurant da nga daan togg ba mu neex nga indi mais xam nga la laa la meree man li ma la meree dama la koy wax dangaa invité Zalmay di wax ci man invité Fanta Mboup di wax ci man looloo tax ma mer loolu c'est normal yow man ak yow jotewuñu dara maam yow yaay staru TikTok bi xam nga tey munoo wax Sénégal te doone Jomaay loolu mënta ne mooy président bi TikTok soo ko noo stress sama jëkkër jaa ngi noonu toog waaw TikTok bi bu xale yi demee ba toog di live di tapoter ñuy jëf ay achat tout ça donc c'est grâce à toi yow yaa wane yoon bi donc ku wane yoon bi rek da ngay jaar ci yoon yàlla na la yàlla gën a dooleel gën la sàmm nga gën a jëm ci kanam lépp lu nekk ci yow rek yàlla ko yàlla fuul mu nekk lu baax du dëgg waaye fekke woon nga ko de te yàlla dëgg la bëgg góorgóorlu nga nekk sa bopp góorgóorlu naa nga waaye bigi nangu woo wax ci wax bi ba ñu soxee ba ñu defee li ñuy def fois fekke nga ko génnal balaam génnal ma wax li ma bëgg a wax wuy ma waa déglu waa vidéo bi kañ la ak photo yi photo yooyu ak vidéo yi nga ma war a defal waaw loolu léegi la yow sama xarit nga juboo nañ waaw léegi bul fàtte waaye damaa xaw a ragal léegi de bigi damaa xaw a ragal ku may indil ay gàllaaj ak ay jox ma may lekk ak jox ma may naan yoo sam papa dama koo tere Mama Seck Touba Couture ba ma jëlee West Foire ñu def fa béjjën ba def fa yu bon ya sox fa ma noppi waaw bigi wàccal kon yal na la yàlla sàmm acca ciao bisou yaay kaay leen waa tëj leen gàmbu ke xam nga yaa taxawal Kumba Ja xam nga man mënuma nëbbatu sénégalais yi xam nañu man duma fenkat West Foire dama koo bàyyi waaw West Foire kon tëj naa ko sama rakki neeñ bu ma wax aw man nëbb ak waa TikTok bi daam naa lu ma bëgg a wax de la ilaha illallah ma tegal gàmbu 15 ma teg gàmbu 15 tey gàmbu 15 andi fi boobu woo naa sax borom kër gi ba wan ko ko wallaay bu ko wan garaaw andi sel de douche déedéet andi kii nu mu tudd si lii ak kii ak sérum borom kër ga mën na ma seede de billaay wallaay garaaw bopp bañ fa soxoon borom kër ga de laa woo ba mu ñëw borom kër ga bu yandoor ci maman Vulgaire laa bëgg a ñëw tàppate leen live bi tey ngeen di jooy ba wadd maman Vulgaire kum leen ne bëgg na leen ku dul Mame Ndiaye Savon day fen ngeen baal ma ci saaga bi maman dem bi ma gisee daf maa kott bay jooy bu dese la mu wax maman dama ko bëgg bëgguma aji maas bëgguma leen yéen ñëpp maman laa bëgg poupée ami bi tey toog ngeen ma ne leen damaa mere maman Vulgaire waaye moom laa bëgg ci live laay wax maa ngi maman juboo nañ ba mu yëkkati doomam bii nga xam ni mooy bébé Binta may ma ko bagage yi léegi mu ñëw ak bébé Binta jëkkëram amul dara lum ciy wax ndeysaan ngeen na dama dofuma woon maman sama xarit la seytaane da koo mënee ngeen tënk ko maman jooy na ba wadd maman man Mame Ndiaye Savon ku ma ne bëgg naa la ku dul yow damay fen bëgguma keneen na ko poupée dégg na ko ami bi tey dégg na ko ñëpp dégg ami bi tey sama xarit la poupée sama xarit la te dara du tax ma bàyyi leen ndax ñoom xam nga lañ ma daan conseillé jubóol ak maman Vulgaire kon duñu nit ñu bon poupée moo gën ci àddina poupée moo gën ci àddina
daf ma daan wax ay maam jubóo la maman ma ne ko jubóowuma ami bi tey wax ma jubóow na maam ma ne ko jubóowuma waaye sama xarit bi démb ba nga ma gisee ba nga ma kottee dama jooy maman Virgile daf maa gis rek kottu ma daa di may fóon danga maa fóon rek mel ni daa am lu ñu rocc woon ci man kon man dofuma woon maman laa na moom man dofuma woon maman laa na moon bu leen neexee ngeen saaga ko bu leen neexee ngeen taf ko waa Kim laalaake Kim yi day doon benn ndax maa ak maman dootuñu jote ndax sama waa Kim duma def dara te waxuma leen ko minaa ngi nii duma bàyyi ma fen dañ ma doon wax juboo leen ñépp ma doon wax juboo leen moo tax tey ba ma jubóog ñoom amuñu gàcce te duñu mës a am gàcce te tey jubóog maman Virgile bii bakkan lay laaj maman dootuñu xulloo dootuñu xeex dootuñu reyante te li gën a garaaw daa yëkkati doomam ji bébé Binta may ma ko jël yéreem jëppam jéppal ma ko léegi sénégalais yi comment faire waaye mention spéciale kenn muy Rox ndeysaan sama téléphone laay directé dama leen a bëggoon tegal vocalu Rox yi téléphone bii laay directé pour ñu xam ni Rox nit ku baax la sa der est-ce que duma fay directé bi transféré la Rox ba pare non dama la gaa bëgg a transféré parce que boo waxee dañ naan dafay fen mais garaawul laay fal Rox dafa baax loolu ñëpp xam nañ ko Rox woo na ma maam jubóol ak ñëpp bul xulloo kenn jubóolal Aji Maas jubóolal ak maman Virgile bu ñëpp meloon ni Rox ñëpp àndaat barki Seydina Muhammad Rasulullah xulloo du am mention spéciale ci Rox man jeeg laa maman Virgile daane du ñëw sama kër ma ne ko man duma dem këram jëkkëram taal oto sama jëkkër taal oto ñu dem jàkkaarloo géej may ma sa dex géej face à face corps à corps danga may noq wala ma noq la maman Virgile daa wàcc oto bi rek daw laxasuma ndeysaan nga xam ne li mbëggeel la daw laxasuma ndeysaan seytaane yi ana ngeen waxkatu yu bon yi ana ngeen tey Kaliphone waxoon na leen ko Kaliphone nee na leen bàyyi leen ñaar ñi ñu juboo Adamo waxoon na leen ni Maam Njaay ak man ak Fanta Mbuub dañoo yàgg nañoo xulloo te bu ñu waree juboo du kenn moo ñuy tee juboo Adamo waxoon na leen ko ne leen ñii yàggee nañu xulloo waaye internet bi ci dugg moo tax Adamo nit ku baax la ndax ñoo bokkoon groupe WhatsApp ku sax jëndal na ko maman di mu may xaalis moo tax ba xuloo bi amee daa faral maman ba mu yàgg ñëw farak ak man Kaliphone Sall bi mu xamee xam ni lii nekkatul coow daa ñëw féete ci man ne maman jubóol ak sa xarit waaye mention spéciale Rox ay bu ngeen déggoon vocal Rox vocal yi ma vocal bu dee duma ko dugal ci TikTok bi yàlla naa suul sama ndey ak sama baay dama koy dugal de ndax damaa bëgg ñu xam kan mooy Rox dafa baax damaa bëgg ñu xam Rox nit ku baax la lu am moom laay spécial waaye jaal mbuub ak jaal caam jaal ma ca ayra jaal ma neex maa wax
Fanta xam na ni fan yëpp lekkuma mbaa xam nga ni li may lekk fan yii stress bi ma am Fanta koy togg di ma ko jox billaay démb rek si mujj Fanta